boo waxaatee danga ma bàyyi nag dinaa la fekk foofu naa kat sa xol ma nga réglé mais yow xam ko ba xam mais yow sama ginnaaw ngay topp yow xam ko topp sa ginnaaw waaye yow yaay kiy topp sama ginnaaw keneen du fi toppaat ku dul yow yaakaar ne yow dangay dem yow naan danga may bàyyi yow nax nga sa bopp duma ko sax def waaw ñun ngay topp ba sa bi yow lan laa la waxoon man lan laa la waxoon mosuma laa wax bàyyi takk man mosuma dégg sa bi ma ne lew naa la takk mosuma laa wax naa la takk yow kon tey jii boo toxee fi naan ay li ma la waxoon nag waxuma dara man waxuma dara yow waxuma dara waaw dëkkuma la tey tëkkawam la ëllëg li ma la wax nii mooy am fi loolu la wax naa la ko tey bu ma indi lay problème yaa ma jaxase àdduna yaa ma jaxase daane ñëpp ñu may coow bëgg naa nga bàyyi ma ne fi dool boo taxawee wax loolu yow ma xam ne yow duul nga yow yaa waxoon fii naa la takk ba wax ne yow képp jigéen ga waroon ba sax ay day la may sax ndax yaa ko waxoon fi may dégg yow de boo ko takk danga dooma takk waxoo la am dangay fen waxoo la waaw gis nga nag kam waxal loo xamut gis nga fii nii xanaa kon danga am gel di ko nëbb moo tax te fii de beneen jigéen bu fi teg tànkam naan yow da lay nob yow su ma ko fekkee foofu naa rey ndeyam mais yow ku ma xamul yow mais yow xam nga ma yow yaay kiy topp sama ginnaaw keneen nag dafa dugg bu la rey mooy sa jaam bu fekkee keneen moo tax ngay xuloo ak man ak di dàggan sukki ak man dana leer te bàyyiwu ma la ma lay neex ma lay naqari waaw sa xol di futt te bu ma wax loo yaa ngi tànguloo sama xol bi. man daal sama jëkkër dafa am ñaareel mais ñoom daal saa yi ñuy sëkk rapport rek dama leen di dégg te ñaareel bi dafa xuloo ak man dañoo jote mais saa yuy sëkk ak sama jëkkër dafay def lu mu mën pour ma dégg leen dina yuuxu ba fa baatam yem damay toog rek dégg ko moo naan woy sama ndey woy ding ma rey woy sama data bi diñ ko dappi woy papa arrêtel woy dinaa ko bàyyi dootuma ko defati woy dootuma fa demati ay loolu rek laay dégg li ñuy def dara amu ci sutura dara neexuma te uniquement dañ ko def pour di ma naxaral xawma fan laa jëm ñaareel bi nag bi mu ko takkee yàggul mais dafa mel ni dafa jóg rek pour tendance ma pour dagg sama xol pour di ma naxaral daf koy def exprès sama jëkkër di ko ci jàppale sama jëkkër balaa may dee rek muy diisal baat naankaan di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi di tàpp taatam ma leen di dégg may dégg man damay jékki-jékki mu naan kan tàpp taat bi ba damay mujjee ne waa yow taatam yi dina dagg di ndaxte moom daf ma daan jéem a di tàpp ma ne ko man bugguma ko man dama doon nitu kersa li ñuy def nag dara neexuma ci parce que dañoo ñëw uniquement pour def ma loolu moom ñaar yi rek la xam moo bii rek lay wax di ko wax loolu lay répété daal te du doyal doo arrêté wala ma jékki-jékki rek mu naan kan wuy papa duma ko defati waaye bàyyi naa lool duma ko defati may dégg sama baatu jëkkër mu naan kan di nga ko defati wala doo ko defati ma leen di dégg c'est comme si dañu nekk sama biir néeg di ko def ma leen di taxaw di leen seetaan sama xol bi dagg musuma kattante ak sama jëkkër di yuuxu wala di jooy wala di ko baalu wala di ko wax pour mu baal ma musuma ko def mais lii man daf ma ëpp loxo te neexuma ñoom ñaar dañ koy def ma leen di dégg te mënuma ci dara wax naa ci sama jëkkër faalew ma noonu daal lay def wuy maa ngi daanu wuy sama ndey ay papa ding ma rey ay sama data bi dina dagg loolu rek lay dégg ci sonn naa trop xawma lan moo ciy solution ñoom dañoo ñàkk fayda sax sama jëkkër moo gën a ñàkk fayda ñàkk jom raayante foonante ak yooyu afta mu jóg dem sangu man tam ma jóg dem sangu léegi nag ñu ñëwaat toogaat noonu di raayante waat xam nga di foonante yow daal kii dafa jàpp sama bajo bi mucca ba bajo bi tooy ratax waaw afta nag ma ñëw ci kooyam bi mucca xoolal ba kooy gi jóg taxaw ma ni kii moom kooyam bi moom baax na kii moom tey la tey waaw waaye ndeke saawaay du dee bugg a katante saawaay xam nga lan la dee bugga
mu jàpp boppi koy gi noonu mu di ko boroo si copparité bi ak si bajo gi moom daal nee na loolu moom mooy filinam léegi nag bu mu commencé loolu mën na ko waaye yow tee ngaa dugal koy gi ñu katante bu ne mu ne ma déedéet man daal dama dee bëgg a daal ma jël boppi koy gi di ko boros noonu si copparité bi si bajo gi waaye nag affaire gi moom neex na de ndax man ñi ma dee tasel ñëpp dama dee fonante ñoom raayante ñu maccal ma maccal leen ñu kata ma kata yu ne ma kata leen waaye kii moom kii daal nee na filinam bi yëpp daal yow daal fonante leen raayante leen nga muccal ko kooyam bi moom tam mu muccal la sa bajo bi soo paree nag nga tëdda mu jàpp boppi koy gi noonu di ko buroo si copparité bi affaire gi neex tooy na tax ma ne man de lii de musuma koo lifin nag def waaw jël boppi koy gi noonu rek nga di ma ko lifin di ko bàcca si biir copparité bi noonu ba man ma daanu boromam daanu loolu de moom maa ngi koo door a def waaw waaye ndeke affaire gi nii la neexee ma ni laalante nag moom moo bari façon te bokkut nit ku nekk nag ak sa feeling waaw waaye bii moom neex na saf na waaw saa waay daal nee na daal du dee bëgg a laalante saa waay def dee bëgg a daal ngeen fóonante raayante ba sa yaramam tàng nga tëdda mu muccal la sa bajo gi ba mu tooy yow tam nga muccal ko kooyam bi su paree nag mu jël boppi koy gi noonu mu di ko boroo si copparité bi di ko ci bàcca bajo waaye yow xoolal daf ko defa xoolal ma daanu waaw yàggul tam moom tam mu daanu ma ni ndeke affaire gi nii la waaw man na dama bañ jigéen buy tëdd jigéen du tëdd jigéen day callax jigéen day dugg fu ne waaw góor ma war a am tëddal waaw tëdd yooyu su lay macca sa dafa sax bul tëdd danga koy bàyyi moom mu tëdd def relax su jaaxaanee nga jël sa cott bi ubbi sa tànk yi ba mu baax jox ko sa lëfri teg ko ci gémmiñ gi da koy lokk def ci lu baax xam nga après avant rapport dafa neex da ngay def lu la neex mais après rapport dafay tëdd na laaj boobu nag moo neex su joué nag ba mu de bay waaj a siital la nga lokk ko boole ko xuuri ma ne ko lokk ko noonu mu daanoo yow déggoo ma de yooyu daf may neex yooyu noonu logu après yooyu ndax dafay dee man dama bëgg di dominer man dama bëgg di gagner ndax yooyu soo ko defee ba pare da ngay tuddee naka papa ko gagner mu ne la aroyal naa la tey. Coucou papis alors jigéen bu ëmb évidemment que mën na def rapport sexuel dara empêché wu la pour nga def rapport sexuel am ñoo xam ne seen biir bopp yi xawma lu ci nekk dañuy xalaat ne kooy yu xale bu góor bi mën na dem gaañ xale bi te xale bu góor wax dëgg yàlla sa jëkkër kooy bi lu mu rëy lu mu gudd mënul dem gaañ xale bi déedéet au contraire sa jëkkër bu fekkee dangaa ëmb na lay jege lu bari yow mi góor di ma seetaan ak yow mi jigéen bu fekkee dangaa ëmb fekkee benn yoon nga doon def rapport ci semaine bi def ko 4 fois wala 3 fois wala 2 fois yokkal li nga doon def surtout boo demee bay waaj a accoucher nag moom yokkal cadence bi da lay jàppale jour accouchement bi mooy tax bu fekkee yow dangaa xat macha allah rapport sexuel yu bari yooyu ngay def day tax sa bajo bi xaw a tijjeeku moo tax yéen ñi di nga naan da ngeen xat dee leen def rapport lu bari dina tax macha allah dina leen jàppale seen bajo yi ibbeeku. beneen bi ci topp mooy boo demee ci gynécologue yi ak sage-femme yi sax dañ la naan baa yaa ngi jege sa jëkkër baa yaa ngi am rapport parce que xam nañ ne après jàppale gim lay jàppale li ci nekk macha allah ci rapport yooyu dafa bëri xanaa xamoo ne yow xale bu góor bii nii sa jabar bu ëmbee am na ñoo xam ne moom seen jabar bu ñu ëmbee rek ñu abandonné ko duñu bëggati ci yow dara waaye xanaa xamoo leen ne booy seq ak sa jabar ci instant yooyu day gën a neex mooy gën a neex sax sa jabar bu ko dara dalul yëgu leen loolu waaw essayel xool position yi du jeex am na ñoo xamante ne bu ñu demee ba toll ci yenn diggante yi sa biir bi gaa day rëy dañ la macha allah danga naan du ma mënati def parce que xamoo du ma xam nan laay tëddee ni ngay tëddee yomb na bu fekkee da ngeen am lal bu xaw gudd sa jëkkër mun na taxaw ci booru lal bi noonu yow nga ñëw si ba ci booru lal bi noonu nga tëdd fa nga tëdd nii teg sa taat yi ci booru lal bi mais nga jël njegenaay teg ko sa suufu taat yi nii da lay yëkkati da ngay gis da ngay def nii ko defee sa biir bi day
day def nii te bu boobaa sa jëkkër mun naa soq ci biir gën bi même fekkee amu leen lal nekku leen ci booru lal bi mun ngeen ko def ci digg lal bi sans que sa jëkkër tëdd sa kaw mun na toog nii rek mais ngeen teg ñaar ba ñetti jegenaay ko defee sa taat yi day jug nii sa jëkkër mun na di soq foofu te du tëdd sa kaw du la gaañ beneen bu ci des mooy mun nga tëddee ci côté bi tamit boo fi tëddee foofu tam day fay truy waaw sa jëkkër di soq nekk sa ginnaaw di soq dara du la gaañ yow nga nekk ak sa biir ci côté bi te bu boobaa position bu nice lay doon nga jël njegenaay rek teg ko fii tëdd ci nii am na coussin d'allaitement xaw ma ndax foofu yéen am ngeen coussin yoo xamante ne pour femme enceinte la man am naa ci nii lay mel gis nga boo tëddee ak sa borom kër boo tëddee ci côté bi noonu nii ngay tëddee nii boo tëddee nii nga bàyyi sa taat yi ci ginnaaw sa borom kër bu ko defee mu nekk di soq gis nga coussin d'allaitement fii moom France am na fi xaw ma ndax foofu Sénégal am na beneen bi ci topp mooy mun nga bu fekkee am nga chaise ci sa biir lale wala table yi la yaa xam mun nga ci tëdd nii supp ci wala ci miir bi nii rek nga taxaw ci nii rek nga taxaw ci nii sa jëkkër nekk sa ginnaaw foofu tam di soq foofu tamit baax na wala nga tëdd ci nga nekk ci lal bi noonu jël say ñaari loxo sëpp ko nii mooy levrette bi jël sa oom yi teg def nii rek bàyyi sa jëkkër nekk sa ginnaaw rek waaw di soq loolu am na yeneen position yoo xam ne am na mais damay bañ vidéo bi gudd wax dëgg yàlla nuñ koy waxatee ëmb taxul nga naan dootuma defati rapport sexuel bu boobaa boo demee ci table ba wallaay di nga wax lu set day tax aussi mu wàññi la épisiotomie parce que Sénégal moom macha allah ñu bëri dañuy ëmb rek di tëdd duñ def benn effort bu ko defee dañuy jël poids seen doom yi jël poids ndax xam ngeen ne doom buy génn ci bajo yéen a ma gën a xam wax dëgg yàlla foofu du yomb ndax xale bi bu demee bu nuñ koy waxatee bu bopp bi tëwee génn moom bu ñu xaar mën na la dem césarienne ndax Sénégal benn ñaar ñu césarienne la xotti sa biir bi ko defee nga am na gàllankoor sa biiru dund sa doom yi ñëw yëpp ñu césarienne beneen bi ci topp mooy yow bu fekkee nuñ koy waxatee dangaa jege sa jëkkër lu bëri macha allah dina tax di nga dem accoucher te kenn du la épisiotomie te épisiotomie bu ñu la koy def mooy bu fekkee bopp xale bi dafa tënee du génn balaa xale bi dañuy bañ mu xotti si sa buntu bajo bi noonu ba si sa bun bi moo tax te loolu dafa garaaw am na ñu muy dal waaye loolu dafa garaaw te pour mu faju moom macha allah moo tax dañ lay xotti ci côté bi noonu mooy épisiotomie te épisiotomie bu ñu la xottee pour mu wér wax dëgg yàlla day jël temps ba pare dafay métti mun nga am na ñoo xamante ba léegi seen épisiotomie boo ko laalee dañ koy sentir parce que du blessure boo xamante ne day gaaw a faju faj bi dafa métti ba pare da lay andi gàllankoor doo mën a toog doo mën a def dara moo tax yenn saa yi nga gis ndeysaan kuy ngénte dox bu baax sax du ko mën parce que dañ koy épisiotomie ñaw ko mbaa ndeysaan xale bi xaw na koo rey moo tax éviter leen loolu dee leen séq ak seen borom kër yi macha allah ci ko lal bi dee leen ko def lu bëri bu ko defee mun na leen jàppale ci jour accouchement bi am nañ sax ñoo xam ne danañ la naan booy dem pour accoucher ji mun nga tëdd ak sa borom kër day tax sperme mi day tax sa accouchement bi gaaw waaw wax dëgg yàlla xam nañ ne ku dem di accoucher ji sa métit nga nekk fa xam nga da ngay mel ni ku saf day waaw da ngay mel ni ku am ay règles douloureuses yooyu te wax dëgg yàlla munoo amee métit boobu yëpp ak gêne boobu yëpp ngay dem di tëdd ak sa borom kër am nañu koy def mais man moom wax dëgg yàlla moom loolu moom xalaatuma ko sama giiru dund sa bopp ngay gën a tal moo tax position yi ma lay wax def ko te boo ëmbee aussi del def rapport sexuel lu bëri mun na laa jàppale sa jour accouchement lii laa andi woon ba leen ñëw salaam lu lay excité mooy sa jabar def taatu neen rek waaw ŋàppeeku ngay xool bajo bi boobu lay daaneel wala ira sa jabar sol suru noccu yu maam yooyu teg ci ay fer yooyu tam day fay wala boog beneen bi mooy sa jabar sol ay nuisette mooy yi nga xam ne tubaab bi ñoom lañ gën a farataal robb yu gàtt yeeg waaw yu nga xam ne day am ay pax yu bari yooyu waaw nga xam ne fu nekk mën nga faa dugal baaraam wala dugal fa leneen yaa ma gën a xam non dama wuyu wala yow ku jigéen ki lu la gënal mooy sa jëkkër woddoo serviette koy bi di marqué nii nga koy gis di bég wala sa jëkkër sol caleçon ak sous-vêtement ensemble yooyu yu weex yooyu wala yu coloré rek beneen couleur waa yaa xam mais boobu tam day fay surtout caleçon yooyu nga xam ne day marqué koy beeg xóor bi nii waaw boobu tamit waaw nga xam ne gentleman bu ko solee rek sa yaram tàng gentleman bu mel ni sama bos wala ilaa lu la gënal mooy sa jëkkër def ko yu neen rek waaw jàkkaarloog yow mbaa mu jaaxaan ci lal bi booboo lay excité yow yaa xam bu ci doon jigéen ñi nag bëgg naa ngeen dugg di wax xam naa ne da ngeen am kersa te bëggu leen kenn naan waaw jigéen bi lu muy def fii kii dafa bon ak yooyu man moom mag sama borom kër balaa ngeen di ñëw ci commentaire yi di ma laajte
ñun lépp la ñuy def ñun fu ñu neex la ñuy génn ndax dañoo bëgg ay diversification bu tayee ñu def ceebu jën bu subaa ñu def maafe ñun dañuy changer ñun moom fépp la ñuy laal yeneen yu dul sénégalais yi tax dañ koy laal waaw ñun moom na doon biir néegi rek daf ñuy neex maa ngi xaar seeni commentaire na jax nag ñëw leen maa ngi leen di xaar mais seeni commentaire kenn du yéen man bilaay yéen man yéen du ngeen ma rey des toog du ma ko nangu maa bañ. loolu dafa bari léegi ci xale bari ñi seeni jëkkër satisfaire atul ñu ngi jooy. nee naa la plaisir bareetul léegi ci biir néegu sëy yi plaisir bareetul ci jeeg ji nga xamante ni ñoom ñooy sëy. may laaj sama yaay docteur jeeg ji lan moo xew ci biir néegu sëy yi ba plaisir amatu ci. gis nga daba plaisir. li koy indi bari na. bari na jeeg joo xamante ni si. mi ngi ci biir këram di togg di yàq. di def lu ne. di jaagar li mu war a jënd lépp mi ngi koy jënd. moom mi ngi dem bay jënd sax loo xamante ni si da koy may plaisir. te picc ba fa mu nekk waaja laalu ko. du ko wokk. mënu koo jooy fenn. te loolu dafa bari léegi ci xale bari ñi seeni jëkkër satisfaire atul ñu ngi jooy. wallaahi dafa bari léegi. xanaa xamoon ne ci accouchement yi sax dañ ko ciy jëlee. wallaahi am na ñoo xam ne même accouchement dañ ciy jëlee dootuñu am plaisir dootuñu ko yëg moom jeex na. amatuñ ko dëgg la. léegi nag bu fekkente ni si yow amatoo benn yëg-yëg. te amoo jàmm it amoo salaam. loo fay def. dara defoo fa dara. sa yëg-yëg boo amee jàmm am salaam góor ga lépp lu mu mën mi ngi koy def. te amoo plaisir tamit tubaar fakkaala macha allah xam nga du neex. moog zéro yam. ndax dama ne picc ba fa mu nekk góor ga nga la yàlla booleel muy sa partenaire. da ko war a xam pour xoos ko. dëgg la. waaye am na góor ñoo xam ne xëy na stress da leen di jàpp ba ñoom dañuy ñëw rek jóoru pour yëg seen bopp. dëgg la bu ñu yëgee seen bopp rek ñoom pare nañ ci. mais est ce que kooku jigéen jooju mënatu naa yëg plaisir. mukk ci àdduna ndax nee nañ picc ba fa mu nekk yaa koy laal. waaw. ñu war a jàkkaarloog ñoom wax ak ñoom. wallaay dëgg la. gis nga jigéen ñi li ñuy jënd lépp pour yéen rek la. li ñuy def lépp pour yéen rek la. yéen it góorgóorlu leen ci ñoom. am na genre yoo xam ne façon yoo xam ne sew yoo xamante ne si jigéen da koy bëgg. góor danaan duma ko def. dëgg la. loolu moom duma ko def. loolu waaw. sama kii mayu ma ko sama dignité mayu ma ko sama personnalité mayu ma ko. te yàlla nee na loo leen ci def dama leen di bindal tuyaaba ba pare daganal ko. kon nay neex. li kii naan il est dagan waaye il est dagan dafa dagan. waaw loo ci def dagan na. dee leen tubaar fa kàlla masala dee leen xool picc ba fa mu nekk ngeen koy xoos. dëgg la ba mu nag góor ñi te bàyyi nag damaa sonn. wallaahi. bàyyi leen bëreet. léegi Rama yow jéeg bi nga xamante ni nii foofu laa bëgg ñu insister dafa salte ba jéggi dayo ba pare bëgg góor. xam nga loolu décortiquer loogu ma ko. jéeg bi salte ba pare bëgg góor bëgg fu mu toll jëkkëram di ko tëdde te nga salte yow ba sa jëkkër bu duggee ci néeg bi bu la gisee rek day découragé. day découragé. waaw yaakaaram tas. ba pare yow nag nga ñeme ko góor ki bëgg ko foo toll di ko song ak di ko kott say poxotaan tilim na. sa gémmiñ am na odeur. ak di xeeñ na ci sa bopp ba pare sa kërug suuf gii doo ko wat. nga bàyyi ko mu ne lëy ba pare doo ko raxas Rama subaana ma li nit ñi di gis sax dafa war a set waaye lu kenn gisul. mu nekk fu sori waaye Rama loolu boo ko raxasul lu muy mel ba pare bëgg góor ki saa su nekk rek. yéen ñaar ngeen ciy ne. daba jigéen dafa bari ruq. gis nga jigéen dafa bari ruq. gis nga bain intime yi. jéeg bu ko mënta am nga ut saabu ordinaire. chaque jour ma décortiquer leen li nga xamante ni si moom la ñuy raxasoo xanaa xamoon ne bisaab bu xonk bi dañ koy raxasoo. wallaay ak bu weex. waaw te amul benn effet secondaire. bisaab bu xonk bi sax a gën. bisaab bu xonk bii gi nga boo ko jëlee xooj ko ci sa bouteille segg ko ba mu set ba raxasu ci ba laawu tarkal la lépp lay dindi. yaa ngi dégg. waaw ba pare daf lay tëj. kii bi xorom polle bi. waaw jigéen ñi dañ koy raxasoo. nepp dañ koy raxasoo mais doo ko jël xooj ko noonu da nga koy jël ndox bu tàng def ci bàyyi ko ba mu sedd nga jël morso segg ko ba mu set wecc raxasu ci. ñaari fan nag du ko am parce que bu ko amee après nepp bi dafay am odeur. waaye Rama. nga raxasu ci ba set wecc. wat sa karawi suuf ba mu set. nga sànni ca xaj. gis nga karawi suuf kenn utatu ko. déedéet. li ma gën a bañ gën koo bañ daba mooy jeeg boo xam ne dangay toog jóg sa taatu sër tooy. waaye jeeg. bu setul jarul nga naan jeeg nga doo jeeg dangay jeegantu. non ma ni la
gémmiñ dafa jege bakkan. te ñoom ñaar ñëppay joxe. waaw gémmiñ dafa jege bakkan lool boo bëggee ñuy ñëw ci sa keri nopp wala léeg-léeg ñu coppet sa jusu ween tarkal la nañ ma baal ci kàddu gi yii danga koo war di raxas di ko déodorant. am na jeeg joo xam ne bu ñu solee yëre bu weex tam soutien ba ñuy takk dafay tache da leen day taachal yëre bu weex bi. bu ko defee ñu naan parfum bi la du parfum bi soutien ba nga fóotut la. mu tilim bàyyi sëy bëñ. am na jéeg joo xam duñu soccu doma daa ne ci maa fay ne ci su luxu ne ci suppu kànja ne ci ngoon jot nga jënd akara jënd mburoog ton wala sax nga jënd ngalax wala dege lekk lépp bàyyi ko ci sa gémmiñ bu guddi jotee nga bëgg a fóon sa jëkkër day bañ ci Sénégal nee na ndax jigéen day koddal effectivement ndax jigéen nit la doomu aadama am ay yëg-yëg donc su tollee ci situation boo xamante ne am na envie excité na c'est très normal yaramam wone ko mais nag comme ni nga ko tuddee ci question bi dafay ute loolu ak góor ndax góor mooy koddal ndax góor la sexam di jug di taxaw di joxoñ donc dinañ waxtaan tey ci vidéo bi yan signes yoo xamante ne moom ngay ràññee sa partenaire ndax dafa excité wala excité wul. jigéen bu excité yaramam day tàng température am dafay yéeg donc dina gën a tàng que température normale donc yow miy góor boo amee seetlu tuuti rek ci ki nga nekkal su excité di nga ko xam ci température am ndax température bi dafay kawe dafay yéeg lool di nga xam ne kii am na envie. xamante ne dinañ ko partager tey jii tontoo ko sunu mbokk Actu Sénégal muy jigéen ji excité ci weenam di nga ko xam ndax dina am benn augmentation bu xaw a yem dina mel ni lu yokk ci si boo ko seetloo dafay taxaw donc loolu tamit signe la signe jigéen bu excité donc boo seetloo aussi sensibilité bi day gën a sensible boo tegee sa loxo wala nga di ko nàmp di nga xam ne kii dafa am envie. raayante fóonante ak yooyu afta mu jóg dem sangu man tam ma jóg dem sangu léegi nag ñu ñëwaat toogaat noonu di raayante waat xam nga di fóonante yow daal kii dafa jàpp sama bajo gi mucca ko mucca ba bajo bi tooy ratax waaw afta nag ma ñëw ci kooyam bi mucca xoolal ba kooy gi jóg taxaw ma ni kii moom kooyam bi moom baax na kii moom tey la tey waaw waaye ndeke saawaay du dee bugg a katante saawaay xam nga lan la dee bugga mu jàpp boppi koy gi noonu mu di ko boroo si copparité bi ak si bajo gi moom daal nee na loolu moom mooy filinam léegi nag bu mu commencé loolu mën na ko waaye yow tee ngaa dugal koy gi ñu katante bu neex mu ne ma déedéet man daal dama dee bëgg a daal ma jël boppi koy gi di ko boros noonu si copparité bi si bajo gi waaye nag affaire gi moom neex na de ndax man ñi ma dee tasel ñëpp dama dee fonante ñoom raayante ñu maccal ma maccal leen ñu kata yu ne ma kata leen waaye kii moom kii daal nee na filinam bi yëpp daal yow daal foonante leen raayante leen nga moccal ko kooyam bi moom tam mu moccal la sa bajo bi soo paree nag nga tëdda mu jàpp boppi koy gi noonu di ko boroo si copparité bi affaire gi neex tooy ratax ma ne man de lii de musuma koo lifin nag def waaw jël boppi koy gi noonu rek nga di ma ko lifin di ko bàcca si biir copparité bi noonu ba man ma daanu boromam daanu loolu de moom maa ngi koo door a def waaw waaye ndeke affaire gi nii la neexee ma ni laalante nag moom moo bari façon te bokkut nit ku nekk nag ak sa feeling waaw waaye bii moom neex na saf na waaw saa waay daal nee na daal du dee bëgg a laalante saa waay def dee bëgg a daal ngeen fóonante raayante ba sa yaramam tàng nga tëdda mu muccal la sa bajo gi ba mu tooy yow tam nga muccal ko kooyam bi su paree nag mu jël boppi koy gi noonu mu di ko boroo si copparité bi di ko ci bàcca bajo waaye yow xoolal daf ko defa def rek xoolal ma daanu waaw yàggul tam boom tam mu daanu ma ni ndeke affaire gi nii la